Voilà, asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV. Aujourd'hui dañoo am benn invité spécial suñu seen leader IYAT TV. Dinañ leen bàyyi mu présenté wu parce que c'est quelqu'un koo xamante ni maanaam reer nañ ko torop si wàllu politique du Sénégal. C'est bon ouais. Léegi dinañ leen ko bàyyi mu présenté wu wax ma moom mooy kan quoi. D'accord, ça marche. waaw asalaamaaleykum mbokki IYAT TV maa ngi leen di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan di ñaan sunu borom mu yaatal sunu dënn leeral sunu làmmiñ ba lees fi wax rek ñu mën cee jële njariñ man nag maa ngi tudd Saa Wolof Abdoulaye Cissé dib ma réew noonu daal laa mën a aajare sama bopp xaj na buñ duggee ci biir waxtaan yi xaj na danañ gën a yaatal. D'accord, lan moo tax lu moo sans wolof. Saa Wolof waaw ak fu mu jógee waaye. Saa Wolof mooy kook dafay liggéeyal dara saa nangam wala nga dëkk sàngam wala yu demee noonu tey nga ne Dakar wala nga ne l'architecte yu demee noonu baatu saa ci loolu lay bijji jëm tey man nga nekk wolof te doo doon Saa Wolof man nga doon ab wolof rek doo doon Saa Wolof man nga doon it italien maa ngi nuyu suñu mbokk ma ca Italie muy Daniel Silano ak yooyu kooku nga xam ne ab Saa Wolof la doomu Italie la ba pare waaye dafay liggéeyal làkk wi kooku mën nañu ko wax ab Saa Wolof la man nag damay doomu Sénégal juddu dib wolof donte ne sama ndey pulaar la sama baay boo demee ci maamam muy dugg ci Mandeng waaye man ni ma mën a aajare sama bopp mooy ab wolof la di ab Saa Wolof buy liggéeyal Sénégal teg ci dib ma réew ba tey mooy le citoyen. D'accord, tontu bi leer na. Bon, ñu dugg si sujet bi. fan yii dëkk bi yëngu na lool sur tous les plans. Le plan politique et juste et le condamnation du leader du PASTEF, monsieur Ousmane Sonko. Depuis lors, on a vu que jusqu'à présent la barricade est sa domicile. Ba amoon temps semaine passée ñu amoon benn écho que dañoo dindi barricade man sama jëm bopp maa dem bu wóor cité kër góor gi. Mais jusqu'à présent le moment que je te parle ba léegi barricade mu ngi fa. Yow lan mooy sa xalaat ci loolu en tant que citoyen sénégalais. Bon sa laaj bi de laaj la waaye dafa mujj tontu laaj bi maanaam lan moo xew ba pare mooy li nga xam ne moom la ñu yëkkati teg ko ci kenn ci doomi réew mi ñi ëpp ci réew mi wala ñenn ci réew mi te bari fi lool xam ne dañ koo jaay doole te jaay doole gi amul dara luñ ko mën a niralee maanaam amul dara lu ko mën a expliquer nee ñu gawee këram rek muy barricade bi rek amul dara loo xam ne tey moo koy notifié dafa neex ñenn ñi rek muy bang-bangi ñu jàppe seen bopp buur jàpp ne ci nguur lañ nekk te nguur di lu bon baat boobu nga xam ne moom nun sax da ngay gis man mi sax su may wax li ma koy bañ yenn saa yi ma juum ba tudd ko ndax yàgga tudd giñ ko yàgga tudd te nguur mooy jouissance ñun ci ak bokkeef la ñu nekk mooy république nag bu fi nekkee kenn ku nekk da nga war a xam lan mooy sa cër ci mbir mi nga yem ca bañ a ñaaj jàll maanaam outrepasser tes prérogatives loolu ñu def nag mooy dañu fal njiit muy njiitu réew moom mu outrepasser prérogatives yi nga xam ne moom lañ ko kii la mu diggee woon ak ñun ñu fal ko ba nopp mu taxaw waat devant Dieu devant les hommes mu ne je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal daal ne je faire observer et encore observer scrupuleusement boo ko doon wax tey ak jure boobu mooy nit du yàpp Sénégal jaare ko ci nit duñu yàpp Sénégal jaare ko ci moom maanaam wurusu Sénégal du yàqu ci moom gëddëg Sénégal maanaam honneur tey li nga xam ne moom la gendarmerie di bàkkoo du ko bafoué muy jaar ci moom waaye justice du yàqu jaar ci moom police tamit l'honneur dans la loi xaw ma nuñ koy waxeeti du yàqoo jaar ci moom on nous tue mais on nous déshonore pas du déshonorer armée te armée loolu bàkk wu gàtt la ko bàyyi Sayir Thiam wax dees ñuy rey dees ñu toroxal bàkk wu gàtt wàngo diisul ciw làmmiñ gis gan ak jom cib xol loolu tey bu ñu demee ba ay suñu armée amul fenn fu muy garder lu may moomeelu France loolu daf ñuy delloowaat ci njàmm ñi
ca njaam ga te loolu du lu rafet même bu ñëwoon armée ñëw sax dem ci édifice public yi wala yooyu ñu bàyyi gendarmerie sax mu wéy di garde fait donte ni lépp sax benn la wala yow mais loolu dafa ñaaw kon tey li mu waatoon rek suñu dogaloon suñu xooloon foofu rek mooy foofu yëpp tey man suma li may sentir mooy daf ma trahir mën naa ko qualifier haute trahison donte haute trahison du lu ñu mën a qualifier mu ngi mel ni comme article 80 rek lu la neex dugal ci mais haute trahison yi li nga mën a ñàkkee am lu bëri li koy jëmmal it noonu la baree lu ko mën a jëmmal ne serait-ce que lii am nii te yow nga waxal sa bopp parce que man nag ànduma ak moom muy njiitu réew mi mosuma ko jublu même bi muy nekk jëwriñ nekk PDS ñëpp xam ku ma xam-xam ne man Abdoulaye Wade dama yàgg a neex surtout les libéraux mais bi may xale di gimmi di gis ay ministre ñoo xam ne mën a solu mën a wax lu ñuy wax éloquent Saasou Mané ku mel ni Ousmane Masseck Ndiaye wala nga ne Aliou Sow donte Aliou Sow sax léegi moom daa topp caaxaan yi ba léegi sax ni mu góore yi woon sax da nga koy gis léegi mu mujj di la niru ku ñaaw te ñaawul woon nag wax dëgg yàlla moo tax def lu baax rek baax jamono yooyu bi may gis ministre yooyu di ma neex may solu comme ñoom wala yu demee noonu Macky Sall mosu ci bokk maanaam pour wax la ne nekkul nit boo xam ne dama ko yàgg a estimer non non mosuma traversé mu doon ku ma estimer mais nag man dama di ceddo ma bëgg la ak ma bañ la daanaka dañuy xaw a yem ndax mënu ma laa bëgg ba jox la lu ma la warta jox mënu ma laa bañit ba teg la lu ma la warta teg mooy kon loolu day dellu ca téereb Baye Ousmane Lo téereb ceddo boobu muy lii yow du man lii man it du yow man li ma am mu baax laay joxe du ma joxe leen ne kon loolu bu ma ko xoolee lii fi am yëpp moom mu waxaloon boppam ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc delluwaat ne jamono yi nga xamee ne maison de redressement yi nga xam ne moo indi woon giraawaal yi nga xam ne ci waa sëñ Modou Kara yoroon ko te ñu am ñu ci doon jàpp am luñ doon topp ba mu dugg fa bari na ñoo xam ne li taxoon mbir mi am bañ dugg fa man am naa lu ma ci xam ndax dafa am foo xam ne doon naa fa entraîner ñu sàccoon fa moto te foofu bokk na ci moomeelu état wala loo xam ne lu ñuy sàmm ñun ndegam foofu lañ ko defee ñooñu loolu metti leen ba ñuy topp mbir mi bi ñuy topp mbir mi nag ba mu yegg muy benn ay moto yu sàccoon wala yenn affaire ci foofu la leen renvoyé fa la leen yóbbu ñooñu dooga asir kon da ngay gis ne saa suñu mi ngi mel ni ñoom saa yu ñu jógee bay jàppi nit rek dafa am lu ñuy topp biñu demee nag ci maison yooyu lañ fa gis lu gën a yéeme mooy ay ñuy xorñoo ñel maam ñu ñuy torturer ak yu demee noonu ba ñu jàpp ci ay nit ci jamono boobu daal la waxoon ne am na dossier yoo xam ne ni boo ko kiiyee réew mi tàkk ba wax ne enquête maam ci procureur ministre de la justice président kon bu coow li amee doon ab conspiration te nag man li may bëgg a delloo sénégalais yi mooy Ousmane Sonko li ko dal yëpp naam mën nañu wax ne dem na Sweet Beauté am na ñu mën a jàpp ne waru faa dem kilifa la chef de parti la nangam mais su mënee dem foofu ba ñu def ko conspiration maanaam pour ne pas dire complot ci ñenn ñi donte ci ñenn ñi complot la mais su may dédouaner mooy ñi nga xam ne dañ ko seetaan bàyyi affaire bi di continue di wéy mooy li ko mën a def mooy Sénégal la doon taxawul alalam muy diggam ak Mamour Diallo ci dossier boobu mooy benn Mamour Diallo boo xam ne dafa am njaboot goo xam ne ñoo nekkoon Sénégal fii baaje seen alal maanaam tayle ko suuf ñenn ci ñoom kiñ ko seqaloon ñu koy wax ndéem si yàlla si Jili Mbay yàlla na ko yàlla yërëm bi app ba jotee mënuñoo fay Jili bëggoon a teg loxo ci suuf soosu nga xam ne dañ ko tayle woon maam dañ koo yoole woon biñ defee loolu nag ñëpp nekkuñ woon ne ñoo àndoon ci joxe bi tax justice daanaka danga naan njaboot gi la gën a faral dossier bi di traîner ba ni mu yegsee ci Wade dossier bi Wade nekk na fi ba jóge fi dossier bi mujjul dem ba Macky Sall ni mu ñëwee ñu xëy am benn commerçant bopp xaj na góorgóorlu na wala nangam waaye li ma mën a wax daal mooy jékki na jékki rek ñëw ci njaboot googu ne leen jaay leen ma coow li may wax ni nag lu am solo la mooy ne leen jaay leen ma coow li kon tudduñ suuf coow li mooy njaboot gi am nañu seen suuf soos xaj na waroon naa jar milliard ca jamono booba bañ koy seq ak Jili dem nañ ba mu yàgg mu war a mën a jar juróomi milliard ñu daal di ñëw benn waay ñëw ne leen jaay leen ma coow li léegi nag koo xam ne naroon ngaa ñàkk juróomi milliard xaj na buñ la fayee benn milliard sax mën naa am da nga nangu ñoom it ba tey ñenn ci ñoom nangu bi ñenn ci ñoom nangoo
ba ñu ne jaay nañ njaboot ji ñeen nanguwul dox ba dajeek Ousmane Sonko xool dossier bi ne leen lii waxuma leen yéen liñ leen lincé mais lii askanu Sénégal la ñu tooñ ndax nu mu tooñee askanu Sénégal mooy Tahirou Sarr moom bi mu jëndee suuf soosu nga xam ne matul 3 milliards daa dox ay fan yu néew rek daal di ñëw jaay ñu ko ñun waa Sénégal li may wax nii nag dama koy wax ci làkk yi def ko muy lu suufee lu terre à terre pour nit ñi comprendre ak fen yi nga xam ne moom la ci ñu bëri fen def neexal nañ fi gis nañ fi ay journalistes yu taxawoon yoo xam ne dañoo amoon crédibilité nga xam ne dañ daan kaasal askan wi saa yu dossiers yu mel ni da ngay jékki-jékki rek gis ci ponkal moo xam ne mooy li ñuy faral di wax ne Macky day sul ndaanaan jamono yooyu am journalistes yoo xam li ñu toppee Ousmane Sonko waa Ousmane Sonko daf ci am 12% ñi ne 10% Mercalex nangam mais li askanu Sénégal di xam mooy la Ousmane Sonko waxoon njaboot gi ne leen lii waxuma la yéen seen alal ji ñu war a topp nga xam ne dañ leen lincé kon bu doon ñoom dañoo jot ba jël seen suuf jaay ci jaayee ko 10 milliards Ousmane Sonko am ci 10% bu boobaa muy ab 1 milliard moo xam na ko lew dong waaye suuf si muy lijjantil Sénégal loolu moom matal lijjanti mooy bu nit ñëwee ne waa ji ñëw ne jaay leen ma coow li ñu jaay ko coow li moom mu jékki-jékki jaayul état coow de suuf la jaay état maanaam suuf la ñu jaay ñun ñaata la ñu ko jaayee mooy juróom-ñeent fukki tam ñaret maanaam juróom-ñeent fukki tam ñaret ak ñeent moom mooy 94 milliards loolu gën a gaaw léegi li nga ciy déggee mooy li wolof di wax ne xooxaani jasit su ko golo xamee am na ku fa jaar ndax jasit moom du yéeg ci kaw ba garab ba golo mën a xam xooxaanam ndax te xooxaan fa muy nekk rawatina jasit suufe na lool ci ay biri suufam la waaye golo it du nuur ba mën a xam ne fii la jasit ju xooxaan kon am na ku fa jaar mooy bar bi nag ki muy doon du kenn ku may Mamour Diallo moom la ñu dugal ci suñu kii muy foofu ci domaine muy fayeeku alal ju ko war a lew war koo doy mu dundal ci njabootam waaye ñu gis information génn ñu mën leen a tudd mu am lenk kon nga xam ne kon bu génnee mën nañoo jàpp ne mooy bar bi war a mën a waxee loolu ba nit ki ndax nit koo xam ne yow ba suuf soosu di am buñ génnee fanweeri at ci say at xañ na 2 fukki at ngay dese wala lu néew kon looloo la mag kon loolu nit rek ko mën a téem wax la ko moo tax am na poste yoo xam ne war nañ fay teg ñu ragal yàlla ñu doylu ndax c'est pas pour rien Ousmane Sonko taxaw ne nekk naa impôt lu ëpp fukki at ak juróom mosuma lekk fukki dërëm kon jàpp naa ne bu fekkoon ne place Mamour Diallo Ousmane Sonko fa nekkoon wala ku mel ni Ousmane Sonko nëga nii kon Sénégal duñ jël lu jarut 3 milliards di ñu ko jaay ñun 94 milliards léegi loolu bi mu amee moom kon li ñuy wax mobile di crime mbir bu amee nit ki am na mobile mooy xiir gi mooy li ko xiir ci mbir mi nga xam ne moo mën a tax mu mën a yàqal ku mel ni Sonko kon da ngay daal di gis ne am na muy koo xam ne fi nga nekkoon diw moo tax coow topp la ba daanaka ñu wàccee la foofu nga fekkee dajante gone gu mën a fen nag du kuy wax lu du dëgg rek fen mooy koo xam ne lu mu yëg dem feni ko mooy ngay nekk ci salon di marché génn di wane ne diw fi lay nekk ba saay déggu ko maa ngi def allusion ku mel ni Sidi Mouhamed Mbaye ñëw mën na dem waxee ko feneen ba mu jaar ci kooku sant Thiam ki sant Thiam jàllale ko ci Mamour Diallo ba mu yegg si ba conspiration bi yegg fii kon da ngay gis ne Ousmane Sonko benn foofu askanu Sénégal la doon doxal seen alal ba far loolu fekk ko ci beneen dossier bi muy dossier Mame Mbaye Niang foofu it nit koo xam ne dañu teg benn programme muy Prodac nañ taxaw ci Sweet Beauté yaakaaroon ne Sweet Beauté c'est une erreur monumentale de président Ousmane Sonko par rapport en fait parce que lii bi man sama jëm bopp dem naa defi ji reportage parce que dayoo bi tollu ak homme d'état nu mu doon yaakaaroon ne waruwul xool feneen fu dul Sweet Beauté non bu dee état ngay wax moom doo tudd waxi ay Sweet Beauté wala nangam état mooy bokkeef buñ nekkee ci bokkeef bi dañuy xool ndax suñu bokkeef gi dafa aaye dem dàmpulu wala déet bu fekkee ne aaye na ko ñu ne ko waroo faa dem su fekkee ne aayo ko ñu yem ci li nga xam ne moom mooy bokkeef gi li ñu bokk ñu lijjanti ko yeneen yi ci des nag leneen la boo ma ci laajoon tey jullit bu taxaw di wax wala koo xam ne tey njiitu sàmm sunu mbattit wala koo xam ne ci wàllu mërs wala nangam ma ci tontu ci loolu dinaa la tontu li ma la wax waaye comme dañoo nekk ci bépp bokkeef gi
nañu wax waxi bokkee bi maanaam ci république bi lañ nekk nañu soyons des républicains wax ci république li république bi nangu ñu xam ne lii la mu nangul ñu xam loolu nag buñ ci taxawee mooy amoo dara loo ko wax su fekkee ne nag dañoo ba tey république la muy koo xam ne daf ko war a laaj en tant que président de la république sénégalais yi yow man bis bu Ousmane Sonko nekkeeg la wax mooy candidat Abdourahmane Diouf taxaw Déthié Fall taxaw ñeneen ñi taxaw may xool man lan laa war a gën a tànn ku mën a sàmm sama réew lan laa war a gën a tàmm su ma xoolee ne mook Déthié Fall ñoo ko yemale ñoom ñaar ñëpp maandu nañ ci sàmm suñu réew duñ sàcc ñaar fukki dërëm mook Abdourahmane Diouf sur le plan international ñoo témboo fii ñu dem a dem ba lenn rek moo leen war a séparer muy kii demoon na Sweet Beauté te kii masta dem foofu bu ci loolu rek desee man en tant que républicain wala en tant que jullit loolu war naa tax du ma tànn Sonko waaye loolu nañ ko bàyyee sénégalais ñoom bu leen neexee suñu yeggee foofu ñu kii mais dama bëgg rek ñu yem ci fee yi nga xam ne mooy loolu suñ ci yeggoon nag ci wàllu mërs ñu ciy wax ma wax la ci sama xalaat loolu laa ci mën a tontu. d'accord léegi nañ jàll ci dossier Mame Mbaye Niang parce que le dossier de Prodac man la première personne que j'ai écouté c'est Birahim Seck si je me trompe pas moo ci bind livre mais man livre dama ci lire jusqu'à 33 pages bu jéew maa jeexal livre bi mais bon je sais pas xaw ma au nom de quoi ba ñi ne Ousmane Sonko c'est il a fait une diffamation diffamation boo xamante ni juste que Sonko a dit que il a tous les documents de Fuite Prodac léegi ñu dem ba toll fii ba condamnation bi fekk fa ba appel ñëw demander aussi ndàmpaay bu toll noonu léegi dama bëgg a xam yow luy sa njàngat ci loolu tamit. waaw li ma la ciy wax mooy ba tey foofu li ma lay njëkk a wax mooy dama naan la Sénégal a tax ndax dañu am benn programme bu mu tër ay 2016 mooy xëy ndaw ñi ñu war a ak mbay mi Sénégal lu mu war a bay war a mën a dundee ñu jël loolu joxuñ ko kenn joxuñ ko ministère de l'élevage parce que concerné na ko joxuñ ko ministre de l'agriculture parce que concerné na ko ñu jox ko ministère de la jeunesse boo xam ne ci Mamadou Lamine Keïta la ñu gëj a gis même même Benoît Sambou bi muy doog a toog sax teewul même Benoît Sambou bi mu toogee sax teewul mi ngi doon def acte citoyen yi nga xam ne maanaam saa yu nawet masaana jot wala nangam reboisement surtout grande muraille verte bi nga xam ne moom la fi Wade bàyyi woon mais depuis ci jamonoy Mame Mbaye Niang wala après Benoît Sambou ñi ci topp ñëpp gisuma ñuy woyal programme boobu gisuma daal seen yëngu-yëngu ay politiciens ay affaire yu ñàkk fayda comme li Malick Ndour di def nii loolu rek la doon def mais teewul ñu jël programme boobu jox ko programme boobu mu waroon a def lu ma 300 et quelques mille emplois kon loolu am na njariñ mais ñu gis ne lim def sax matul 1500 emplois wala bu ko ëppee it bariwul damay bañ a yegg mais mën naa la ne daal matul 2000 emplois ci lu nga xam ne 300 et quelques mille emplois lañ doon xool mu mel ni fu ñuy wax CFA wala Itato ma taxaw ci Itato ay ONG yoo xam ne xool nañu ne fa la Sénégal Kédougou la Sénégal gën a am ci ay ressources minières ay ballu minaare bu weesoo Thiès ñaari région yooyu ñoo ëpp ay ballu minaare mooy ressource naturelle waaye ñoom wañsa la ñuy dund muy Kédougou mooy wañsa ci wolof mooy extrême pauvreté bañ koy ñaawlu ñu daal di ne dañu jël suñu 10% actifs supplémentaires loo xam ne ñu ngi ko am suñu or bi te loolu mënoon nañ ko bañ a jël xaalis mënoon nañ ko bañ a jaay di ko jël or nga xam ne bu gaa yi génnee or ñu koy jël or brut mën koo jaayaat suñu tëgg yi ndax suñu soxna yi mën a takk oru Sénégal or bi ngay gis Sénégal boo demee ci visiteurs yu mag yi yëpp buñ la waxee ay Dubaï lay jóge ay feneen ak feneen made in Sénégal doo fi gis te loolu mënoon naa nekk ñu yegg ci foo xam ne am lu ñuy wax 10% actifs supplémentaires dem wanteer ko ñaata lañ ko wanteeree 10 millions de dollars jamono boobu booñ ko xoolee moom moo doon 5 millions de dollars suñ ko xoolee jamono boobu moom mooy 10 milliards francs CFA ñu alloué ko direct ba tey Prodac waaye Prodac boobu si ak bi muy sumbi liggéeyam dafa am fu ñuy wax kër gu ñuy wax DCMP mooy direction des DCMP la tudd direction de tur bi laay fàtte daal mais DCMP moom mooy saytu affaire direction de marché public la tudd yaakaar naa voilà ñu documents yi ñëw ci moom mu xool ko càmbar ko ne lii dalul xelam ndax ñi waroon a soumissionné
li ñu waroon a andi yëpp kiiwul te société israélien bi nii mu def gisul daal concurrent liñ ko defee daal dafa mel dañ koo beral loxo kon waruta mën a doxal te booba Prodac 5 milliards la soxla woon sëñ boobu ngay nekk DCMP jiite ko gàntal donc ñu contourner affaire bi dem ARMP boo xam ne ka fa nekk muy Sayar Ñaa dem na retraite bu yàgg waroon na faa jóge mu ngi fa wéy di nekk moo tax nit ki sa retraite bu jotee da nga war a dem loolu rek di beneen irrégularité boo xam ne mi ngi ñëwaat dal ñu kooku daal di ñëw nangul ko Prodac waaye nangulul Prodac 5 milliards yi mu bëggoon DCMP nangul ko de 29 milliards la ko far nangul nga doon bëgg 5 milliards ñu ne la dalul xel tey na xel keneen ñëw far jox la 29 milliards xam nga ne lii lu doy waar la kon bu ko Ousmane Sonko dee dénoncé jaawale diggante IGF ak IGE te IGF comme ni ko Mame Mbaye Niang doon waxee dëgg la warul du lunjut ab jëwriñ maanaam ministre mais da doon lunjutu kër gi di topp tànk bi ba tànk bi yegg ci jëwriñ ji taxu ko woon a jóg mais fa la tànk bi yegg bu dee ki ñuy wax Jean-Pierre Senghor moom am na xel am matuk biñ bëggee mu exécuter mbir mi mu ne ko déedéet mënuma dem fekk bonoma këyit guy wane ne damay dem kon moom responsabilité moom Mame Mbaye Niang moo yegg ci foo xam ne outrepassé ses prérogatives donte ne moom mooy kilifa ba def loo xam ne waru ko def kon bu ko Sonko waxee man ba tey sax suñu nee Sonko soo mënut a produire affaire bi yaa ne woon nangam la gis nañu nangam faaw nga taxaw lay même bu taxawul lay même buñ ko daanee foofu ñu bëree bëri donte danañ xam yee jublu ne lim ci doon jublu mooy ñoŋal alalu Sénégal waaye dafa fauté maanaam ni mu ko waxee moo baaxut kon même buñ ko ci daanee nit ñi danañ gis ne waruñ ko ci woon a daan parce que li ñuy wax bonne foi même buy trompé wu de bonne foi la trompé wu mais boo ko ci daanee gis nga boobu nit ñi dañ na tekk kon da ngay gis kon mooy li ma doon wax sànq ne nañu yem ci république parce que foofu duñ laaj Mame Mbaye Niang est-ce que li Ousmane Sonko wax dëgg la wala nangam parce que moo porté plainte pourtant mënoon nañ ko laaj parce que suñu xaalis bi nar a sànk waroon naa tax justice laaj ko mais comme du demee noonu dossier boobu fi ñu ci mën a yem mooy laaj kii est-ce que li ngay wax dëgg la wala produire document te moom mu jàpp ne xaj na bu produire document ñu mën koo topp registre des documents administratifs boobu gën a bon ci moom te bu ma doon moom boobu laay risqué dem def ko ba teg ko buñ la ci jàppee sénégalais yëpp xam ne nangam mais teewul comme bàyyi na boobu demut bañ daan ko jugé ko par ni ñu koy waxeeti par défaut lañ koy xaw ma ñu daan ko noonu nit ñi danañ ko non du contumace ci crime lañ koy def mais ba délit la woon kon boobu nit ñi ne woon nañ tekk fi ñu neewul tekk jóg nag mooy fii di ñuy wax un goutte d'eau qui déborde le vase maanaam li nga xam ne moo tuur ndaali te lu ëpp wolof day wax lu ëpp tuuru loolu moo tax nit ñi jóg kon loolu yëpp ku nekk ci réew ñu dénk la ko ngay njiitu réew waat seetaan yu mel ni am ci réew bu lii amee kon jafe-jafe yëpp man yow laa koy gàll loolu laa ci mënoon d'accord sa intervention bi rafet na lool li see suñu émission bariwul léegi ñu ñëw ci la coupure du signal du Walf parce que 2 semaines Walf dañoo dagg seen signal bi selon l'heure dit parce que barki démb dafi ñu demoon seen conférence de presse bi lañ nekkoon ñu ne ma dañoo jékki-jékki rek indi lu ñu leen benn notification que xamante ni maanaam dañoo dagg seen signal bi ba jour conférence de presse jour boobu lañ lay indi benn notification boo xamante ni seen signal bi dagg nañ ba le 30 le 1er juillet la ñuy revenir seen signal bi je sais pas sànq ni digg naa ko ñu ne seen signal bi dellu na si la TNT je sais pas si c'est exact ou pas léegi yow lan moo seen sa taxawaay ci loolu waaw Walfadjri day yëfu askan wi man mii doy naa ci seede ndax ñëw naa teel a wàcc xawoon na am bopp buy metti toog di seetaan gis nga fii sama TNT newu fi maa ko buqi dem jox ko waa Walfadjri ne leen téye leen ko fekk indi laat luñ leen ko man dootuma seetaan télé fii nga ma gis nii gis nga ma YouTube laay seetaan lii nga gis nii may jàpp ni YouTube laay seetaan sama TNT dama ko dagg man bi may seetaan ci kii bi keppaar gi laa doon seetaan li ministre bi wax ne dañ doon wane nangama loolu kooku day fen muy ministre de la communication li mu wax ne looloo tax ba ñu dagg ko ak ñeneen ñi ko wax ñëpp loolu ay kàcc la Walfadjri keppaar gi lañ doon def fi ñuy def keppaar gi woo seen benn correspondant bu nekk ci Casamance Khalil Jémme la yaakaar naa bi mu leen di jox ba ñu wax ne am na ku ñaar ñu faatu dañ ne ko demal nga vérifier ji di woy kon keppaar gi du direct
kon su ma déggee muy wër plateau yi wala ñuy bind note naan lii nangam la dañ doon wane nangam la loolu ay fen la du dëgg du dëggaat man nag fen moom fen rek laa ko mën a tuddee du leneen lu dul fen dëgg-dëgg la wa qulil haqq min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur loolu mooy dëgg beneen bi mooy niñ ko daggee sukkandikoo ci code de la presse ba pare Moustapha Diop ci li mu wax nee na ku mu woo mu ne woo Babacar Diagne mu ne ko du man woo Nafissatou Diouf bi jiite këru kii nu mu tudd ci wàllu TNT bi xaw ma nu mu tuddati kër googu mu ne du man di daw seen responsabilité ba bés bi ñuy def seen conférence de presse ñu doog leen a notifié ne leen nangam ak nangam bëgg koo def ci fanweeri fan du dëgg du yoon code de la presse man nag foofu yéen journalistes yi laay blâmer parce que dafa am loo xam ne c'est pas forcé que da ngay ànd ak nit ki dafa am combat yoo xam ne bu amee ku nekk sa ligne éditoriale bu la neexee pro pouvoir même bu la neexee contre pouvoir mais dafa am foo xam ne nii yéen a fa war a daje muy bu ñu bëggee jaay lu jut doole beneen bi mooy j'interpelle Daouda Mine professionnalisme bi ma ko xamee ak yu demee noonu mais bala nga ne naam ne fa li ñuy wax ana soowum ganaar ba ñuy ngalaa bi cuuj foofu bala may wax foofu ma leeral ci li nga xam ne moom la ñu toppee sëñ Saliou Gueye ba wàllu usurpation de fonction doon ko xalaata toppee Coro Maxu Mandela de même que Babacar Touré Kewlo carte presse suñ demee ba bëgg cee tëj koo xam ne ku mel ni sëñ Saliou Gueye loolu li ci waroon a topp mooy ñoom ñu taxaw syndicat yëpp taxaw ne comme carte presse moo tax ñuy wax te kii yegseegul woon ci moom ñu bëgg ko ñun journaliste yëpp danañ joxe date sangam suñu tijjiwut sëñ Saliou Gueye danañ daje taal carte yëpp ñëpp bokk ci yam ñu tegaat carte sur table xamoo ne pour ñu tëj Walfadjri ci seen code de la presse bi lañ jaar te pourtant respecté wuñ ko 48 heures lañ ko waroon a tëj te da nga waroon a aviser nit ki mu xam fan lay jaar nan la koy attaqué ci dossier mais tëj ba pare kenn ñëwut assumer say responsable taxaw di wax lu dul dëgg loolu moo dul dëgg moo dul yoon mënuñu xoqatal nit ñi ba nit ñi duñu taxaw wax dëgg parce que dëgg nag dëgg suñu borom la loolu buñ ko defee mooy def nañ lu dul yoon beneen bi mooy nga tëj ko nit ñi dem élan de solidarité bi jóg nga daal dem gàllankoor Wave man damay wax sénégalais yëpp nañu boycotté Wave parce que problème bi mooy faaw nit ñi di mën a sanctionné désabonné seen privé buy dox wala seen nangam nag buy def di jaay doole ne nit ñi désabonné bu doon 1 million bu jékki-jékkee des 500 000 danañu xam ne lii du dëgg du yoon beneen bi mooy ñiy ubbi seen kër muy këru kopparal yi muy comme service yi ay Wave wala yu demee noonu dafa am cahier de charge booy respecté boo ko xasee ba def nag buñ lay tëj kenn warut a jékki-jékki tëj la parce que dafa am décision yoo xam ne justice moo ko war a def ñu daal di def appel wala nga daal di dem ci moom def kii ba justice yoonal ko te bu boobaa sa nit ki day am sañ-sañu def appel mais jékki-jékki rek parce que yow yaa jiite nguur gi wala yaa nekk ministre de la communication wala yaa nangam ak nangam mën a tëj Walfadjri ci noonu Walfadjri buñ demoon ba koy tëj tey man nañ ko defoon bële paas sax ñu ne la CNRA moo ko def sax moo gën a yanu maanaa tuuti donte ne CNRA sax doole jooju ñu ko jox pour man dafa waroon a am loo xam ne bu ko bëggee def day saisir justice ñu doog a ordonné pour dem tëj ko parce que ñun ñii ñëpp nag nekkuñ ci jungle bokkeef lañ nekk mooy république buñ ci nekkee li jox Macky Sall sañ-sañ mu sañ a signé décret sañ a def nanga moo jox Walfadjri mu sañ a émettre su fekkoon ne Macky Sall mii buñ ko bëggoon a destituer tey wala ñu bëgg mu àppam jeex yoon moo wane ne nii lañ ko jeexale suñ nit ñëpp taxawoon doyal ci ma bëgg koo destituer dafa am fu ñu koy jaare ci yoon ba war a mën a dem mën koo destituer mën a évoquer au trahison wala ñu mën a évoquer loolu yëpp ay texte ci la ñuy mën a jaar pour def ko lu dul loolu rek nit ñi bu boobaa li am mooy am nit ñi jóg génn wàcc di ñaxtu ñeen ay sàcc rax ci wala ay jaaykat doole wala ñu xamadi ñoo xam ne xamuñu nan lañ war a xeexa seen combat parce que man d'accord ma ngay xeex benn combat li nga mën a wax nga koy am ci saaga li nga mën a saaga am ko nga koy am ci dóor li nga war a am ci dóor am ko ngay rey li nga mën a pour man nit ñi lii war a dox suñ diggante rek mooy ay li ñu sartoo li ñu waxante bind ko ci ndeyu at ji bu ko ku nekk respecté te ñi ko war a gën a sàmm nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite pour man moo tax man responsabilité ñoom ñëpp muy bu Walfadjri muy foofu ak yooyu di rafetlu nag élan de solidarité bi nga xam ne moom la askan wi def ci ñoom mais yéen presse bi daal yéen a ñaaw ci xare bi lool te wax dëgg yàlla am 4e pouvoir nag buñ koy wax c'est pas pour rien mais daal xam naa ne daal di ngeen mën a yëkkatee seen loxo tey na ngeen ko daan defee mënatu leen ko
parce que jëfi ñàkk jom rek laa fi gis maa ngi tuub nag. léegi ñu tàggatoo nga teewal li sa dernier mot bi tëj émission bi waaye. bon man nag du may tàggatoo xanaa ma wax rek ci loo xam ne nii dafay soxal kii bi di wax ne. dama ko yàgg a wax man ceddo laa man damaa jàpp ne te ñun ceddo yi ñun ñoo xam yàlla arabisants yi taxaw na di man bu ma xoolee seen démarche damay jàpp ne ñoom dese na ñoo xam yàlla ndax xam yàlla ñàkk kersa suñu borom weesuwut mu may la dara nga téye ko sa loxo ba pare taxawaat di ko ñaan yow tey su ma la ñaanoon xaalis tey ne la 100 000 francs laa soxla nga jox ma li sa poos yëpp ma xam ne jox nga ma 100 000 francs yi may taxawaat naan la dolliwaat ma 10 wala nangam da nga koy gisee ñàkk kersa mais rawatina nag suñu borom loo xam daf la ko may mu nekk ak yow jàmm ji ñu yore dañ ko war a sàmm Sénégal gii ñu nekk ay nit ñu baax a ci fi nekk te dama yàgg a wax ne suñ baax gii fii la ko l'islam fekk fii la ko christianisme fekk am na yeneen i dëkk ñaari diine yooyu ña ngi fay tojantey bopp diine jooju ci boppam sax maanaam l'islam bi ñu bokk ñun képp mag ca am na dëkk yoo xam ne ña ngi fay rayante entre confrérique wala nangam nag fii nag suñ borom musal nañu lool kon l'islam bi mu fiy dugg baax gi ñu fekkee moo ñu mën a may ñu jël ko moom it mu gën di baaxal parce que l'islam bu la fekkee nga am 80% da lay soññi nga góorgóorlu ngir matal perception maanaam li ñuy wax progression lay doon pas perception parce que parfait moom suñ borom rek moo ko def moo tax man damay jàpp ne ñun kenn gënuñoo baax réew mu mel ni Sénégal nii donc la lu mel nii di xew matut kii ñetti fan ñu nekk ci jékki-jékki ñëpp na tekk di yedd seen bopp même ñi toj même ñi saaga même ñi nangam ak ñangam ñu ngi def rétrospection di xoolaat kenn ku nekk li nga defoon loo warul def mais ñu jiite dafa mel ni te man jàpp naa ne dañuy wane ne garaawul quoi defuñ dara di ko pousse nit ñi mais ñoom en âme et leur confiance xam nañ ne ñoom li xew yëpp ñoom la ndax lu yëngu lu nekk li ko yëngal ko ëpp doole ndax jarum réew ñu jox la ko nga di ko foyee moo andi loolu réew moo xam ne yow da nga am ku mel ni sëñ Muntaxa damay wax ne mbooleem ñi mas a nekk xalifa unanimité bi mu am moo ko ci mas a am seul koo xam ne tey yàlla xam na ne bu doon ay carte mooy fal xalifa da lay wóor ne nit ñi moom dañ koy fal tey bu fekk nii mu demee nii même li ñuy wax ne li ëpp ci réew mi niñ ko nangule nii mosuñ ko nangule kenn su ma koy wax mooy boolewuma ci murid yi maanaam bu ñuy lim xeeb nday ak baay taxul waaye ñi nga xam ne tey ay tijaan lañ ci ñun ñi nga xam ne ay chrétien lañ ci ñun ñi nga xam ne ay athée lañ ci ñun lim bi ko ci nangul masul nangul benn xalifa y compris même maam yi nga xam ne moo sant yoon wi li ko nanguloon tey ci ñoo xam ne ay ñu ñàkk doon murit wala ñu ñàkk doon nangam ak nangam tey li nangul sëñ Muntaxa moo ko ëpp loolu nag liggéeyu maam la bu ñëw tombe ci moom kon ku mel noonu noo koy amee ba pare di ñaanaat leneen kon dañu war a conserver jàmm ji jàmm nag dëgg moo koy suuxat mooy ndox mi nga xam ne moo koy suuxat waaye faaw nga bay ñax mi ngir gàncaxu jàmm gi mën a màgg ñax mi nag mooy injustice bi ngay bay mu jóge fi jaay doole gi ci réew mi te jaay doole googu boo koy bay kan nga war a jàkkaarloo dañ ne jihaad ji gën a rëy gën a màgg ci ab sultan maanaam ab nitu yàlla nitu diine mooy nga mën a taxaw bu mën a kii ci nitu yàlla mooy nga mën a wax ab sultan dëgg te tey dëgg gi ku ko am fit ba di ko wax xam nañu ki nga ko war a wax moo tax ku mel ni sëñ Muntaxa boo ko amee dañ ko war a waggar dimbale ko ci lii moom mu demee bay waxal boppam naan wax ji du am njariñ lan moo mën a tax waxi ku mel ni sëñ Muntaxa du am njariñ fii ci Sénégal moo tax bi ñu demee ba lakk leen ba ñu sës taxawaat nañ xam ne moo fi nekk xam nga lu tax loolu mënoo cee ñàkk a dédouaner opposition bi tey ak loo mën a wax mënoo leen a wax dara sëñ Muntaxa tey ci waxam da nga ciy dégg ne lam waxoon opposition ba jarul muy waxaat parce que bi mu leen ñaanee luñ ko wax ñu muy ñaan nekkuñ fi ñu muy digal ñuy defal fi kon loolu lañu soxla sax waxuma la ci nit koo dëkkal ci jàmm mais dëgg-dëgg taalibi moom mu recevoir leen ne leen yéen de dama leen di sant ndax da ngeen maa defal loo xam ne lott naa ci fay leen ko léegi kon moom opposition bee ko lebal mu lebal Macky Sall ndax jàmm rek la ji Macky Sall kon lan moo tax Macky Sall fayu ko kon bu ko Macky Sall fayoon tey mu am njariñ ndax ku nekk ci réew moo xam ne da nga faa am ku mel ni sëñ Muntaxa war nga jël loolu ati la waroon na la dimbale ci liy dox jàmm mais jàmm jooju boo ko suuxatul faale woo kooku gis nga bu fekkoon ne sëñ Muntaxa kuy mer la wala yu demee noonu ci li ma for ci ndey mooy dane maanaam dajale gi ko yàlla dajaleeg Macky Sall ci benn jamono kii di jiite réew mi moom muy jiite nekk xalifa général man sax bu may wax sax xalifatulaa fil ardi laa koy wax jamono yi wala fii Sénégal laa koy wax loolu moom dafa jàpp ne kon
dafa am obligation ci gunge ko wala ci tette ko wala ki jàppale ko gis nga kilifa dëgg-dëgg day yor attitude sëñ Mountakha kilifa du yor attitude Macky Sall defante tey nga xam ne nangam ak nangam force rester là à la loi dëggantaan force doit rester à loi mais bu loi wanee force am fan la koy wane mooy la sëñ naa Aboubacar waxoon ki gën a rëy ci yéen moo gën a néew doole bu fekkee ne dañoo jël àqam ba keroog ñi koy delloo lan nga gis Macky Sall bi mu faloo léegi 12 ans presque 12 ans 11 ans et quelques mosoo gis ku ànd ak moom kuñ tëj wala buñ la jàppee dafa fekk loolu bette mooy comme li daloon kaaw Bougazelli def lu ne fàng ba mënoo ñàkk a dem te bi ngay dem sax yëguñ ne sax gendarmerie lay jël si xañ na buñ teeloon a xam mënoon nañ leen a femm kenn du xam li xew waaye li xew mu ngi ne fàng ci internet bi lan nga mujj gis ñu génnee la pour des raisons médicales buñ paree nga dem di campagne ku ñu yàpp Sitor Ndour ne lëjj ci wàllu viol ba ñu nit ñëpp dégg te yow ñun ñëpp li ñuy wax njortu li muy perception maanaam li ngay gën a jàpp tey mooy ne Sitor seetul ci mbir mi teewul dañ ko acquitté ak kan ñaata nit ñoo fi def détournement ñaata rapport ñoo épinglé ay nit kenn newu leen donc sax bu yàggatoo njaay bu Covid bi lañ wax mooy 773 milliards yooyu ba nëga ni boo xefee fouraas lay def daal xëdën parce que ñi ñu waroon a topp am na ci koo xam ne ñu ngi ko waroon a topp surtout ministère de la santé bi ñu ngi ko wàcc woon après mu nekk député man biñu yëkkatee mu ñàkk élection locale yi ñu yëkkati rapport bi laa ne li tax bu ko ci kenn sant bu ko ci kenn gërëm parce que gars yi dañ ne bu neexoon Macky Sall rapport bi du génn parce que amoon na pour denc ko ma ne leen non non li tax mu génne ko ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr mi wut mouvement am soo dof loo mu dem laaji réew mi wala nangam ak la léegi boo génnee rapport bi nag mooy bul dof bis boo nangamee nangam léegi lan nga gis ñu nga demaat dem fal ko xaw ma fond zip xaw ma nangam waroon nañoo bàyyi sax ba comme jonk nañ dikk affaire bi ñu def ay lunjutu def ay enquête ba xam taq na ci wala set na doog koo jox leneen mais lan nga gis kon loolu kon mooy jaay doole képp ku far ci yow nga parloo sàng ko yiir ko képp ku farul ci yow lu mu bëgg a wax ay di wuri sax kon différence sëñ Mountakha ak Macky Sall foofu la nekk sëñ Mountakha moom jàpp na ne réew mi mu nekk dem na di julli ji bi muy nekk vice xalif ñu téye ko parce que Macky Sall moo dugg ci jumaa ji ay garde corps wala nangam sëñ Mountakha jam lan la def noonu meru ci dafa dellu këram bi ci nit ñi di wax di ko ñaawlu sax dafa leen lépp man la man maa jóg nangam jël lépp teg ko sa bopp gis nga dara bu amee da ngay jàpp ne yow li ngay njëkk boo ko bëggee saafara da ngay jàpp ne yow yaa deful li nga war a def ci ngay mën a kii mais lu def lu nekk nga taxaw giñ ko leneen bi ñu fi defee jamonoy mars lan la Macky Sall wax dégg naa leen ñu daal jékki-jékki ñu giñ ko Covid bi daal ne confinement bi ñu confiné woon nit ñi la lijjanti wuñ leen nangam bii ñu defaat ko fi ñuy wax waxu pauvreté wala nangam yooyu problème bi xam nga lan la ñu am problème justice la ñu am ci Sénégal te ay magistrat ko waxal seen bopp justice dema nga na le bi mu bàyyee dane j'ai démissionné dans un nu mu tuddati justice qui a démissionné wala magistrature qui a démissionné xaw ma bu mu ci wax bu mu ci mën a doon damay bañ a wax lu ma gëm lu ma xamut moo tax mais en tout cas loolu la wax bàyyi naa ci loo xam ne nii dafa bàyyi kon Sénégal problème bi ñu am mooy problème mu justice te justice nag muy dëgg mooy suuxat jàmm ji mooy ndox mi mooy justice ndoxum jàmm lañ koy suuxate te mooy yoon am dëgg am ñu teg ko waaye faaw nga bay ñax mi ko war a lor ñax moomu nag mooy injustice nga génne ko te mooy lii Macky Sall def di parparloo di def kumba am nday ak kumba amul nday lii daal moo ñu jig di wax nit ñi tamit nañu bàyyi juste benn message man mënuma jàpp Macky Sall day def affaire dictateur ku mel ni Wally Seck di dem di tëgg France ay nit ñëw di sànni gir yi wala yu demee noonu moom it d'accord ma ci d'après li muy wax man pour man musique yàgg na régler ay problème ni musique soxal wala làmb soxal nañ dem dox yow mi politique soxal nga nekk ci pour man loolu mooy démocratie Wally it ma koy wax ne ko injustice moo la falal maanaam ci loo xam ne dañ laa jaay doole parce que dañoo jékki-jékki gis benn Youssou Ndour bu dem ci Macky Sall commencé promouvoir Pape Diouf ñu lay saboter di toroxal Thione Seck kenn ku nekk di ko waxal nangam ak nangam ñun ñi ñëpp man musiciens yi Youssou Ndour ak Thione Seck ñëpp laa bëggoon mais jamono yooyu damay supporter Wally parce que niñ ko doon xor ñooñule ba nga am loolu musique mënoon naa tey Wally démb bi mu tëggee ba yegg si tey ci yenn wax jàmm wax ak dëgg comme ni Mbougar Sarr def ak Baye Boris ak Philomène Sarr ak yooyu wax état bi dëgg parce que ku am dëgg kooku nga koy wax parce que problème buñu demee yow ba sa bali la yàqal wala nangam nit ñi dafa am kuñ mere li tax lamb yi feesatut li tax nangam ak nangam moo tax man ñi demoon di kii ay barrière ak yooyu naan waru fee tëgg nangam ak nangam pour man li gënoon a efficace mooy ñoom même buñ kiyee nañ dem dugg ci biir buñ demee ba déglu première morceau deuxième ba muy waaj a fin dégguñu fenn fu Wally dénoncé li xew ci réew mi ñoom ñu jóg taxaw waxaale sax non à l'injustice parce que foofu
bërëb la buñ mën a fesale occasion boobu la waa la gars yi raté mais mu communication bi gënoon a baax mooy ànd ci biir bare fa fees fa del bañ a yàq bañ a yuuxoo bañ a xam ne Wally du seen problème Wally it ñooñu duñ seen problème parce que yow li ëpp ci yow ndaw ñi la te li ëpp ci ndaw ñi dañu du mooy Macky Sall li ëpp ci ndaw ñi dañu jox bopp Sonko yow ak Sonko yéen a bokk dañ daan dem aéroport di jox bi ñuy dox nu yonte foofu ci ñaari xale ñoo xam ne ki yonte wul loolu moo am solo mais man ñi ko doon jéem a yàqal li doon nañ gën a gañe duggoon ci biir concert bu mu fees teel ñu bégee ba noppi suñ demee ba toog dégguñ mu dénoncé ñu jékki-jékki ñoom taxaw dénoncé Macky Sall parce que foofu tribune la muy sport di way Bob Marley ñëw na Zimbabwe fii ay ñaari nit groupe bii di rayante groupe bi grâce à son musique ñu daal di dem ànd jàmm Soweto la fa doon xew muy liñ doon teg Afrique du Sud ay sénégalais ñoo ko réglé Youssou Ndour Tina Lam Thione Seck Coumba Gawlo Seck ak Ismaël Lo ak ñoo ñëpp Omar Pène ñooñu ñoo daan way ak yu demee noonu kon musique dafa war a nekk luy defar su gisee injustice di ko dénoncer boo bëggee continuer di def carrière mais même bu dee da ngaa def France noonu affaire bi réussir noonu nga ñëwaat fii Sénégal ale bu nekk am na retour de mën naa mujj metti ci yow moo tax Wally man dama lay digal yooyu ñu lay dugal di la wanloo ginnaaw kii bi ngay def ñooñu même buñ la doon pare yuuxo wala nangam ñooñu ñoo la daan bëgg ñoo daan jënd sa ay billet wala yooyu man loolu en tant que conseil koo xam ne man moom faalewuma la man Pape Thione mooy sama musique parce que musicien parce que dëgg gi mooy wax ci man musicien yëpp Sénégal kookoo ma ci jàggiruur Thione Seck li ma xam ci ay œuvre am na genn gone gu ñuy wax nan Wally Daouda déedéet Daouda Balago yenn saa yi mu kii wayi Thione Seck yoo xam ne nit du ko mën a comprendre comme man ab saa wolof laa te Thione Seck parolier la dama bind ci wolof man su waxee damay comprendre kon li ma mën a def rek mooy ñaanal Wally di ko wax ne ko yooyu defante boobu na ci génn du terrain aw jeunes yi ko bëgg ñoo bëgg Ousmane Sonko te li ëpp ci jeunes yi tey dañu wan ginnaaw Macky Sall terrain boobu c'est un terrain très très glissant ba maa ngi leen di jaajëfal man nag tàmm di tàggoo. d'accord jërëjëf nañ joxe rendez-vous ci beneen numéro suñu émission maa ngi di gërëm di leen sant jërëjëf.